Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñu ci ñëw nar a andi benn vidéo VAR muy vidéo fàttaliku ci kàddu yi nga xam ne nii Moustapha Cissé Lo yëkkati woon na ko fi bu yàgg ak Mimi Touré di dànkaafu président Macky Sall pour mu bañ a def troisième mandat ndax képp ki nga xam ne nii mu ngi koy dugal wàllu troisième mandat dafa bëgg a taal Sénégal ak réponse yi nga xam ne nii Macky Sall jox na ko bu yàggul. mais maa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxlaat ci commentaire yi. Si on pousse le président à aller vers un troisième mandat, on risque de mettre le feu dans ce pays. Il faut qu'ils arrêtent. Parce que ceux qui le disent n'ont jamais aidé le président à avoir un mandat. J'ai vu des gens qui parlent, ils étaient contre le président Macky Sall. Ils viennent, on leur donne le gâteau et ils disent que Macky Sall doit faire troisième mandat. Je suis contre un troisième mandat du président. mooy li sabab yëpp mooy le troisième mandat te troisième mandat nag wax dëgg yàlla 2012 dañu àndoon di xeex troisième mandat. mais nga baal ma am. dinañ ñëw ci loolu. mais dafa am ci mu. mais xaaral rek ma may la après nga yegg si. ok voilà 2012 ñu xeex ci loolu ba am fukki bataka nag benn bu ci rot ñu war a ñëwaat 10 ans après voilà di defaat la même chose en tout cas man moom loolu du loo xam ne mën naa ko. te loolu mooy li sabab. c'est-à-dire soxna Aminata Touré man daf ma jaaxal. parce que troisième mandat bi ngay wax dama déggul président wax ci. ça dégguma moom mu wax ci. dégguma par exemple li ma ci mujj dégg mu wax ko mooy du ma ci wax waaw du ma ci wax déet. mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan ma ne leen jël leen soo leen bëggee waaye si njëkk nag njëkk de waaye par force doo nekk candidat ñu teg ko ci leen ci seen bëgg-bëgg. ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs xanaa kay ku jàng tubaab boo ko firilee loolu war na xam ne indépendamment référendum loi 2016 wala loi 91 dañu ne mandat bi juróomi at la benn yoon lañ ko mën a renouveler muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat ñu yokkaat ci leneen du koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale donc loolu la constitution bi wax donc loolu lu leer na man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci yàlla àndee 2019 lay jeex ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sumb ñu ngi koy teg ci yoon am nañu seen kóolute dina renouveler mandat boobu 2019 su boobaa man pare naa ci loolu dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey. non sincèrement nag booy neexul ba neexul mais man aw ma benn yaakaar ci Sénégal daal aw ma ci yaakaar chaque jour am déception chaque jour mu am déception. La ilaha illa astaghfirullah. Ferme-moi. moi je suis choqué. sama gars yi vidéo yi ñoo ko gisandoo mu doon vidéo bi nga xam ne nii vidéo bu am solo la ndax ku nekk xam ne feeg juróom-ñetti weer muy 8 mois Sénégal dafa war a jëm ci ay élection mu doon élection yi nga xam ne nii élection yu am solo la ndax tey jii nii ku nekk gis na Sénégal difficulté yi nga xam ne nii sénégalais yi ñu ngi koy jànkoonteel ba ci manifestation yu mujj yi nii nit ñi nga xam ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan mu doon élection yi nga xam ne nii nag élection changement la ci lañ war a jaare Sénégal jaar fi bu baax ba faw ndax Moustapha Cissé Lo kàddu yi nga xam ne nii yëkkati woon na ko di wax président Macky Sall moytul képp ki nga xam ne nii mu ngi lay digal wàllu troisième mandat ndax képp ki lay digal wàllu troisième mandat dafa bëgg a taal Sénégal ndax tey jii nii gis nañ Moustapha Cissé Lo fan la mujjee ndax Mimi Touré tamit sortie bi nga xam ne nii defoon na ko ne wàllu troisième mandat moo gën a yokk tax mu bàyyi parti bi nii di APR ndax gis nañ ko fi ñàkk na poste député am ak li nga xam ne nii mu ngi koy nekk di dund président Macky Sall nag bu yàggul def na sortie ne troisième mandat buñ ko bëggee dañ koy ñaan ndax moom dafa yaakaar na ne moom nguur gi moom moo ko moom ndax tey jii nii dafa fàttali ne askanu Sénégal moo ko fal ndax comme ni ngeen ko gisee ci photo bi président Macky Sall ak ministre Pape Malick Ndour mi ministre de la jeunesse jamono yi nga xam ne nii doon nañ wàcc ci terrain bi muy 2010 jàpp 2011 pour xeex nguur gi nga xam ne nii mooy nguuru Abdoulaye Wade ci li jëm ci wàllu troisième mandat
kon tey jii nii bu ñu demee bay dund la même chose dafa jot nag ñu fàttali leen seen kàddu yi nga xam ne nii moom la njëkkati woon mooy seen kàddu démb ñu wax leen ne wàllu troisième mandat moo tax sénégalais yi fal leen ñu jëlee fi Abdoulaye Wade fal leen fi ndax démb rek gis nañ Macky Sall mu ànd ak ñenn ci ñi nga xam ne ni ay chef de l'état Afrique lañ ñu dem Ukraine ne dañuy dox jàmm ci diggante Russie ak Ukraine pendant ce temps Sénégal mu ngi ñàkk ay plus de 20 personnes ci manifestation yi nga xam ne nii ñoo jàll bu yàggul gisuñu benn yoon président Macky Sall génn def sortie même benn tweet bu gën a ndaw sax bind ko ci postam di jàll ñi nga xam ne ni ñoo ci ñàkk seen bakkan mais tey jii nii dañ ko gis mu jël suñu avion lakk suñu kérosène ne dafay dem doxi ji tànki jàmm ci diggante Russie ak Ukraine jamono ji nga xam ne ni yow say doomi réew ñàkk nañ seen bakkan ci ay manifestation seeni njaboot di leen jooy te noppeeguñu ñun nag dañuy dànkaafu rek di wax sénégalais yi nañ leen yeewu bu baax a baax dans 8 mois kon ni ñu ko waxee woon élection dafay am Sénégal muy février incha allah te ku nekk gis na ne askan bi président Ousmane Sonko la àndal te ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci nguur gi tey di ñu fitnaal wàllu troisième mandat moo taxoon ñu jëlee fi nguuru Abdoulaye Wade teg fi seen nguur kon dafa jot nag sénégalais yi waajal seen bopp nag gis nañ ci li jëm wàllu mbindu liste électorale yi sénégalais yi farlu bi nga xam ne nii ànduloon nañ ko ci pour dem bindu ji ak sabotage yi nga xam ne nii amoon na ci yëpp kon sama gars yi vidéo bi tey du gudd vidéo fàttali la di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.